You never approve of somebody. The way fine you like, life be like cutting them out of here. Manam, nga tek ci sama xol ni wi ma eh waxuma lolou balen gën len ci li ngeen nek manam aji ma teud jël benen tank bi tek ko ne jël benen bi tek ko ne nga nek goor yalla nga jël sa loxo bi droit bi la waxuma loxo gauche bi nga ni ko ni ci nakabi xolal ba lepp daj nga xamni yaangi tey nawal nga xamni ndawul douf nga tey ba ci cheikhal khalifa Mais c'est normal. Manam li kilifa li du leuf nak damay dañuy balag rek mais li du leuf de soko li mom billahi bu ko tété ba ci bir oui ma billahi ni dafa am talen sen camera yeen ñaar talen lampay kuy tuddu defal aji mas ci sa camera xana nga bu talen camera aji mas ci sa camera man de damay tal sama camera ndax aji mas mo talen sen camera yi demi rasulullah man de tal nga tok sa tok ndey ta wacc kon ko tega sa tok ndey yow tamit fay nga ba pare acca waccal bul ma doli watal nak soko am nga non mané ka ta fayu soko katna sa ray nga fayu doyna wa degi ma waw defal na ci talal lampe mu leer da ngay bay wax ji nga tek telephone bi min nga fi tegal telephone dama lay wax li dula non legi tegal telephone bi yow Pourquoi vous ne pouvez pas faire ça? Xolal leufal aji ma ci souf ni ci sama soufu tani xolal leufal aji ma ci fumu tombel Toko ma ngi joy eh aji ma yorul leuf normal bref sincèrement yorul leuf normal lañ waxante deug rek li mu yor de du leuf xawma lu mu doon nak waye du leuf kuy dugg kuy fëgg yeksil two one seven le allô allô oui allô allô sama harum ma ngi ci yalla da nga nek di live ni wa ma ngi direct ni wa après la na lo dama la soxla c'est urgent deng hein wa d'accord ok merci merci à toi linger vas-y tara sa camera bi linger lay si jamm da ngay set fo tek telephone bi xarma dindi sa micro bi do gisoni yow sa micro dafa teju c'est que limay wax ki fi nekkone so ñewé waro xaar ma rakoy répéter ma ci jamm choko gëna la dama gëjë dug ci live bi
Choco. Mané nga tek téléphone bi. Xara won tek téléphone bi nak dama gëdi jakarlo ak yow. Waye yow li bëggul taxaw di. Allô. Choco. Wow. Choco na mëna la ci loolé. Mala raw. Maya is jam. Alhamdulillah. Ça va. Bien merci. Ñeu dima deubal cour mais li c'est pas normal allô talen caméra bi Choco comment tu vas talen caméra bi Choco je lo nek Choco o day yak aji ma sore wulen de tardi dima ko gisee ni sa lekh yi ni mu doufé ni xara fo dekk yow tufa yes yow xam nga gom batay ah man nak man kawma gis ni la mel de worna yalla li yow da ngay wax ak man whatsapp non non jeexna nu lay def pour xamé la man ko live rek lay dugg ah jeexna mo lay xamé we legui nak tegal téléphone bi mo xol ratina la xamé tegal téléphone bi mu teumb ki double jeeg la de hay la ilaha illallah ay la ko mom grangal la mom ko ci lan nga nek djugal dagu ma xol la ma djug dag waaw wala nga djug taxaw djugal tournel ma tournel ki aji mas eppele ko dara xamna ni bo solon ba aji mas eppele wu la dara waabu ya bo walé khudous mi mom xawma kadios mi lumay xaar mom ya khudous ma ngi ni